تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج كشات أيضا بالمريسيع قد دعوا لنضال تدين كو قسوة مريسيع تدين كو قسوة الأعاجيب ndax dafa bari woon kéemtaan lool wax nañ ne ñeenti ne ni baa mooy naama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dundal na ca xare ba yépp loolu bokk na ci karaam yi nga xam ne xew nañ ci xaswa bi moo tax tuddee nañ ko xaswatul aajibi mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëg ne ñooñu dajee nañ pour xeex ko mu yónni Burayda ibnu Husaybin mi nga xam ne mi ngi bokk ci aslam min bani sahmin ne ko demal nga seetal ma Haaris ibnu Darraar moomu ci daan la nekk ba mu ko defee Burayda la dem ba mu demee fekk Haaris mu nga fa Burayda ne ko man dama dégg ne da ngaa jóg pour xeex waa jooju ñuy wax Muhammad mu ne ko waaw mu ne ko man kooku mooy noon bi ma gën a bañ dama bëgg ku ma jàppale pour ma xeex ko ma dégg ne yaa ngi ci moo tax ma ñëw pour jàppalante ak yow mu ne ko maa ngi ci loolu de xam nga xeex moom xorante la rek noonu la ko nëbboo ne ko waaye muñal ma rek ma dem te ñëw maa ngi ñëw léegi mu dal di dem gisu ko ba mu ko gisulee nag ca la xelam ñaawee ba mu ko defee Burayda dal di ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga wax liñ la wax dëgg la li nga dégg dëgg la ñooñu dajee nañ pour xeex la lii laa ko wax lii la ma wax Yonent dal di jóg ñii dajeeg jaasuusam bi mooy moom it ki mu yónni woon pour mu lu ñettil ko li xew kooka ñu dal di koy rey ba mu déggee ne rey nañ ko nag mu dal di tiit dal di jaxasoo ba mu ko defee ñu hegg ci ñoom xeex bi matul sax waxtu wala ñaari waxtu ñoom ñëpp ñu dal di leen xew ci buum jàpp leen moo tax bàyyi ne ci taxawaay rek ci lañ leen jàpp ndax jàpp nañ Haaris ibnu Darraar jàpp nañ Juwayriya mi nga xamante ne doomam la ba mu ko defee nag ñoom ñëpp ñu dal leen ak toog bokk na ca xalal jëñ fa jëlee mat na 2 téeméer ci ay gélém mat na 5000 ci ay gàtt maanaam 5 junney gàtt loolu yëpp ci loolu ci lañ koy jëlee ba mu ko defee nag ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi séddale saraayaay mi ngi séddale li nga xamante ne mooy xaniima bi ba mu ko defee Juwayriya moomu dafa dal ci li nga xam ne mooy sahmu Saabit ibnu Qaysin ci la dal moom Saabit ibnu Qaysin mi ngi dal fettam maanaam xaajam mi ngi dal ci li nga xamante ne mooy Juwayriya ibnu Husaybin ba mu ko defee nag Juwayriya moomu ci tënk mi ngi mucc ci loxoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mooy pour ñoom ñi daal di tuub ba ko Yonent takkee rek ñu yëg ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na Juwayriya ba mu ko defee nag ñoom ñëpp ñu daal di tuub moo tax bàyyi ne fastafal Mustafa Juwayriyata Yonent bi daal di tànn ki nga xamante ne mooy Juwayriya fal qawmu utiqu fil xaali ba mu leen tànnee rek ñu daal di leen goreel ci saasi ba adama naala kullul qawmi sabaa'un wa ra'isul aqwaami fil aglaali xare boobu ci la hadisul ifki xewee nee naa la xaraj moom jëlu temps waaye bi ñuy dëpp ci la hadisul ifki xewee li nga xamante ne mi ngi doxoon ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul nga xam ne bañ jógee pour ñibbisi ndey Aysata radiyallahu anha dal di dugg ci gott bi di génn bi mu demee ba ci yoon mu sentir ne am na caqam bu ko réer mu dal di duggaat pour seet ko balaa ñëw rek fekk na
gawar gi yépp dal de dem mu ne mu toog di xaar ne suñ fàttalekoo ne man yóbbuwuñ ma daañ dëpp jël si ma fekk Safwaan ibnu Mu'talla bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom xare ñoo ci mujj di wër seet ku des gannaaw wala lu réer ñu for ko foofu rek mu ñëw gis ne Aysa mi ngi toog mu wax kalimatu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kii kan la jabari yenent bi mu ne ko waaw mu dal de yaxasal géléemam nda Aysa ta war mu dal de ko cee teg indi ko ñii dox di dox ba ci yoon bare Abdullah ibnu Ubay séenée ne maa najjat minhu wa maa najjaa minha ne ndey Aysa mi mujjut ci waa ji Safwaan ibnu Mu'talla waaye moom itam de muccut ci jëflante nañ loolu la tuumaal xibaar boobu nekk nag di siiw ci biir jullit ñi ba yegg nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Abdullah ibnu Ubay ci xare boobu dégaa bi mu njëkk a def mooy bi nga xamee ne Jahja dem na di nandal gëlëmi Yonent bi mu fekk ko fa ñuy nandal mu ne leen seen gëlëm yi du naan lu dul gëlëm ak Yonent bi naan xeex dal dafay juddoo ba mu ko defee nag Abdullah ibnu Ubay moomu doomam ki nga xamante ne mooy Abdullahi ba tey doomam Abdullahi la tuddoon bi loolu amee mu ne Yonent bi sama dooma Abdullahi dégg naa kuy wax ne da koy rey mooy Amr ibnu Xattaab waaye bu mu ko rey na nga ba ma rey ko ndax man ku rey su ma bàyyi xaw ma dinaa la mën a xoolam du ma la mën a xool te xam naa ne su ma bàyyi naa fekk la te bu ko keneen reyee mën naa ma rey ko ndax du ma ko mën a muñ kon suba danaa rey ak jullit su fekkee daal su ma bàyyi mii dañ koy rey kon diggal ma man ma rey ko waaye bul diggal keneen mu rey ko kurut man doom Abdullahi ma wax loolu bañ yeggee ca Madina fekk Abdullah ibnu Ubay dafa waxoon ne suñ demee Madina daañ génnee ka fa gën a tedd def ko mooy ku gën a torox ba mu ko defee nag mu ne ko yow yaa waxoon ne yaay génnee Muhammad waaye tey Muhammad moo laay may ndigal nga dugg su la may ndigal yow mënoo dugg mukk fii ci Madina ba ko Yonent déggee ne ko bàyyi ko mu dugg kii sa baay la mu bàyyi ko mu dugg xibaaram de Aysa bi nag di siiw rek ci biir nit ñi di siiw yëg na ne Yonent bi wàññeeku na ci moom yëg ne xibaar bi waaye de Aysa moom yëgul lu xew ba benn bis yaayu Mistah ànd ak de Aysa ci àll bi yaay Mistah ne yàlla xalak Mistah mu ne ko lu tax mu ne ko déggoo li mu wax mu ne ko lu mu wax mu ne ko moo Abdullah ibnu Ubay lii lañ wax ci yow ndax kat xissa bi dañ cee boole Abdullah ibnu Ubay ak Mistah ak Hassan ibnu Saabit waaye Hassan moom da Aysa moo ko ca setal ndax wax na Yonent mu ne Hassan jullit moo koy bëgg naa fekk moo koy bay Hassan sax am na wëy yu wëy naan Hassanun rasaanun ma tasunnu bi ribatin fa tusbihu qarsa min luhumil qawaafili waaye lu mën a xew Abdullah ibnu Ubay moom mooy ki nga xamante ne mooy ki méngoo sos gi moom ci la ba mu ko defee nag ndey Aysa yëg loolu dal dem ci Yonent bi ne ko comme damaa feebar may ma dem ci sama yaay su ma demee ma nekk fa tëddee fa suma feebar bi Yonent it may ko ndigal ba mu ko mayee ndigal mu dal de dem ba mu demee ay fan Yonent fekk ko fa waaye balaa loolu mu wax yaayam xibaar bi yaayam ne ko ñun lii dégg nañ ko waaye ñemewuñu la koy wax ndey Aysa di jooy wax ne dafa jooy ba am na benn muus mu nekkoon ci ron gi da doon jooy di ko jooyle ba mu ko defee nag foofu Yonent ñëw seet si ko ñu toog tuuti rek li daan jàpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax yu jàpp ko ñu sàngu ko malaanam gi alquran wàcc dal di seetal ndey Aysa ba mu ko defee Sidna Babakar ne ko jógal nga gërëm Yonent bi ndax seetal na la mu ne ko duma gërëm mukk Muhammad ndax moom gëmoon na ko moo taxal mu dem a ñooru man kay sumaay
gërëm yàlla laay gërëm moo wàcce alquran bàyyi ne Babacar da koo gën a dégg yàlla ndax su duutu na wasaatatu bi mënut cee jot kon gaa yi gis ngeen njëriñal wasaatatu mooy loolu maddatu taraqi ki la ko jox kooku mooy sa sëriñ ak cër boo mën a xamante ci yàlla kooku mooy sa sëriñ ndax matière bi ngay iigi ci yàlla moo ko def boo ko jëmbat ci yow garab gii li may rëy moo nekkoon rek liñ jëmbat kon maddatu taraqi bi foofu la jógee kon ki ko jëmbat ak nu mën a xem ëllëg kooku mooy ki def maddatu taraqi ci mam bàyyi ne wasaatatu bi moo tax mu war koo gërëm Babacar a ko gën a dégg yàlla ba mu ko defee nag loolu sonnaloon ndey Aysata lool fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoona ñeme ci sahaaba yi xoona sidna Babacar xoona sidna Omar xoona sidna Ali xoona sidna Ousmane ba mu ooyee sidna Omar ne ko Omar loo xam ci wax ji ne ne ndey Aysata doon njaaloo mu ne ko yow sa jabar du njaaloo loolu yow war nga koo xam sax ndax yow yàlla dafa xormaal sa jëmm ji ba nga xam ne sa takkandeer sax du jaar ci sa takkandeer sax xamoo ko bàyyi jaar ci sobe yàlla mi la xormaalee noonu xamal ne dana la suturaal sa jabar mu wax ak Sidna Ousmane mu ne ko yow yàlla dalaa suturaal ba nga xam ne sa jëmm ji sax weñ du ci laal kon yow yàlla xam nga ne dana la suturaal ba suturaal sa jabar mu wax ak Sidna Ali ne ko yow bi nga xam ne sa daal la sax bu takkee sobe wax yi wàcc ne la sa daal la takk na sobe xam nga ne yow yàlla du la boole jabar ji sobe lii ñuy wax moom xamut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay mu'jizaatam mooy li woykat bi wax lam yaxtalim qattu taaha mutlaqan abadan wa ma tasaaba aslan fi mada samani minhu dawaabu falam tahru wa ma waqaat subaabatun abadan fi jismihi hasani bi qalfi ka amaamin ru'yatun sabatan wala yara sindu fi samsi zufatani katifaawu karalata qawman iza jalasu inda alwiladati sufyaasa bi maqtatani haata qadaisu fa takun amanan min sharri naarin wa saaqin wa min mahani yooyu ku ko mokkal bàyyi ne na boo xëyee wax ko dërëm du la xokk boo gontee wax ko dërëm du la xokk na ngeen ko mokkal mi ngi ci jawaahiru rasaayil loolu bokk na ci xasaa'is yu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo seetloo ci Alquraan Yonent yàlla Yuusufa tuumaal nañ ko yàllaa ko setal Yonent yàlla Muusa tuumaal nañ ko yàllaa ko setal Maryaama tuumaal nañ ko yàllaa ko setal Aysata tuumaal nañ ko moom it yàllaa ko setal soo demee ci Mu'jamu Tabaraani wax na ne ñi defoon tuuma gi yëpp dañ leen a dóor waaye Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moom dañ koo dóor téeméeri yar ak juróom benn fukki yar ànd ak ne xam na ñu ne kenn dóorut ko waaye Mu'jamu Tabaraani Qurtubi indi na ko Cheikh Ibrahim indi na ko ci tafsiram nee na dóor nañ ko téeméeri yar ak juróom benn fukki yar ndax ku tuumaal nit njaalo juróom-ñett fukki yar lañ la war a dóor waaye ku tuumaal jabari Yonent tuumaalaale nga Yonent moo tax fay ni lañ koy def ñaari yoon lañ koy dóor moo tax téeméeri yar ak juróom benn fukk ñaari juróom-ñetti fukk téeméer la ak juróom benn fukk loolu lañ dóor Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul loolu bokk na ci xaswatu Muraysiya xaswatul Ahsaabi te mooy xaswatul Xandaq mooy xare bi nga xamante ne daanaka mën nañ wax ne moo mujj ci xare yi ndax bi xare bi amee ba passé Yonent bi daf ne saaba yi doo déggati mukk ne waa Quraysh sin xeex nañ leen tey laay mujj te booba la gëj a xam ndax la ca topp Hudaybiya la ca topp Fathul Makkata la ca topp Hunaynun la ca topp Tambuuk la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare yi yëpp wax nañ ne mat na ñaar fukki xare ak juróom yam ca fekkee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñeent rek ci laay toll am na ñu wax loolu lam ca fekkee juróom-ñeent la ya ca des yii dafa teew waaye yónneewut saraayaa yi nag la bàyyi da wax ne wa saraayaa arbauna wa qaalu naxwa sabina fi ixtilaafi rijaali xare bii nag wax nañ ne mi ngi amoon ci atam juróomeel ci gàddaay gi la ko waral mooy lan mooy ne yahood yi gannaaw buñ mereelee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
dañoo dem ci waa Màkk ne leen kaay leen xeex la ñuy kii nga xam ne mooy Muhammad ñu ne leen ma ne yéen nag yéen a jàngoon téere yu njëkk yi kon yéen xam ngeen Muhammad dëgg la wala du dëgg su dee dëgg la xam ngeen su dee du dëgg xam ngeen kon wax leen ñu lu xew ñu ne leen yéen seen diina moo gën a wéer foofu diinaay Muhammad ndax nañ leen ndax ñoom ñoo leen daan wax ne yàggu dara ci kanam Muhammad dana feeñ dana indi diine islam dañu xam dañ ñoom xeex leen xeex ak Aad ak Samuud waaye feeñu ci ñoom moo tax ñu bañ leen loolu Abdullah ibnu Salaam firnde la ci keroog ba mu tuubee def ni yenent bi ñii xam nañ ne yow yaa yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye feeñoo ci ñoom rek moo tax ñu bañ la waaye balaa maa génn laaj leen kuy Abdullah ibnu Salaam yenent ne leen kuy Abdullah ibnu Salaam ñu ne ko mooy ki gën a baax ci ñun ki gën a dégg suñ téere yi Abdullah ibnu Salaam génn ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci taxawaay ñu ne ko kanaa du bon kii Abdullah ibnu Salaam wax na ne lim njëkk dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy makaarimul axlaaqi mooy leen afsu salaama wa ad'imu taama wasilul arhama wa sallu bi layli wa naasu niyaamun tadxuluuna aljannata bisalaami loolu la njëkk dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko defee nag Salaam ibnu abi Huqayqin anadari Kinaanat ibnu Rabii anadari Hawzatu alwaa'ili Abu Amar alwaa'ili ñii ñoo daje dem ci Quraysh daldi waxtaan ak ñoom ñu def nag ay kuréel ñëw Quraysh rek biñ ñëw mat na ñeenti téeméeri mat na ñeenti junne nit xare bi yëpp daal matoon na fukki junne nit Quraysh matoon nañ ci li nga xamante ne mooy ñeenti junne man la bàyyi de wax ne bi yawmil laxsaabi xandaka taaha li qitaalil aqaaribil abtaali yawma jaa'at min kulli ufqin juyuusun taybatal Mustafa haqiiqal wikaali ay kuréel dal de ñëw tay baag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan la isyahuudun hawaasinun wa quraysun wa ahaabisu qad ataw bi ixtiyaali ñu dal di ñëw Yonent sallallahu alayhi wa sallam nag dal di ne gaayaa ngi ñëw te bett nañ luy pexe ci lii fekk ki nga xamante ne mooy Salmaan al Farisi dugg na ci islaam gannaaw gàddaay gi xare bi mu njëkk a fekkee mooy xaswatu Xandaxin Salmaan ne Yonent bi lu mel nii soxamaan ca Faris dañuy def li nga xamante ne mooy gas pax fukki zira ci yaatuwaay fukki zira ci guddaay nga xam ne kenn du ko mën a tëb tëkku daanu ci biir doo mën a jot Yonent ne ko indi nga li nga xamante ne mooy ruya dal de santaane nag par fukki nit ñuy gas nattal leen ñoom ñëpp ñuy gas ngas ko googu kéemaan feeñ na ci ngas ko googu kéemaan feeñ na ci wax nañ ne kuréel bi Salmaan nekk dañoo gas ba jot benn kudiya bu dëgër dal de gas mënuñ koo romb ngir dëgër ñu dal di ne dañ koy romb wër ko Salmaan ne déedéet fii yéen tëdd doon tànkam buñ ko romb de nañ dem ba laaj ko ndigal ba pare gis nga saxaaba yi fii yéen te tegoon tànkam sax nanguwuñ koo romb di wër waaye dañu dem laaj ko ndigal yéen ne ko ana ngasu gi mu ne ko mi ngi nii mu jox ko yéen te ngi xiif ba takk biiram yéen bi dal dugg ci biir gas ba mu dóoree rek melxati dal di génn ba ca kaw mu dóoraat ñaari yoon mu defaat lool mu dóoraat ñetti yoon mu defaat lool xeer bi dal de mokk Salmaan ne ko yonent bi nga dóoree li ma gis lan la mu ne ko lan la mu ne ko li melxati mu ne ko bi nga gisee mu melxati tijjil nañ ma Yaman tijjil nañ ma Saam beneen bi tijjil nañ ma addina bi yëpp mu wax ko nag naafeq yi yëpp dal de ne ku xiif bàyyi làqatu yow yaa ngi gas naan moom nga addina bi loolu ana foo ko teg naafeq yi foofu lañ meloon xataa te gàddaay ga bam gàddaayee xataa ca rañaan ga bam rañaanee gaa yi naafeq yi gëmuñ ko woon loolu la bu seyri yi da wax ne wa taraka bihi ila qaabi qawsayn fa tilka siyaadatun qasaa'u
rutbatun tasqutul amaani ya hasra duunaha ma waraahunna wara fatahadda fartaba kulli muribin aw yabqa ma suuli qusaaw sallallahu alayhi wa sallam bam ko defee yërënte dalde gas dalde romb ñu continuer seen gas bokk na ci kiimaan yàqaw ca ngas ma li ñuy nettali yépp kiimaani yonent bi la dana dëgëral ngëm ci xol ba mu ko defee ku ñuy wax Saadu ibnu Basiir dafa am benn jarbaatam koo xamante ne Abdullah ibnu Muhatam moo ko jur yaayam jox ko tàndarma loo xam ne ci loxo la rek ne ko kaay dem soo demee nga joxal ma ko ki nga xam ne mooy sa baay mook seen nijaay ñu añee ko tàndarma ji feesul loxo ba mu ñëwee di romb yenent ne ko lu nekk ci sa loxo mu ne ko tàndarma la joo xam ne suma yaay moo ma ko yónni pour ma jox ko suma baay dañ koy añee mu ne ko indi mu sotti ko ci loxo yi yenent bi ne indi leen ma malaan ñu indil ko malaan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lal ko ci karaama yi yenent bi tàndarma ji di seeti ba fees malaan gi yenent ne yéen waa kandax mi ñëw leen kerek tàndarma ju feesul loxo ci la kandax bi yëpp dal de xañee loola bokk na ci karaama yi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te mi ngi xewe woon ci xare boobu